nanggul sing pambeli kaya le di pambeli. Man gis nga magal bu nek sama kër damay togg ñam yu ci jox nit jakkay yeb yep magal bu nek mom ci bama ka dalé def itam xamna ni yokkute la ci gis waye gis mu torkal amna ay bindam talif yi mu talif itam ñaare dana nek ci xat xat wala ñakare bu ma ka jangé ñaan yalla fajal na sama jaaji ci man la yalla fajal sama ay ni dal mom mën na ka wax man ah mom nak sore na lol ci man lepp lu may def mu diggé xassay yeen dama nan tek diggé du ci ma xéer ak man ka jëri yef mbak jëf mbak yeen yalla fay jëf mbak ndax da nga gis ni bindam señ bamba ci yek la dan bind ak gis ni ki amna lu ko yëngal bu dan bind lo tax mo ni sama doom ibou señ wax naka dafa wax ni neena bu mo san fa khalima di bind arud ak bayan ak bantiqat yeb ne do no dem taxaw fele mu bind lu ko neex bu paré bu nek ñew jël place wala bosam gëna rafa gëna sama mo moko wax kon mu ngi ñaan yalla tassu ci barke ñu de nangul nañu ko nangul nañu ciir gi nga xamne yalla jox na may gi ko yalla joxal nangul nañu ko te itam fugureel ci ñun dama moy jamono yi noy dem makka bobu ñun muna ak fenen ñun information ñun dong fa amone bâtiment ci ak benen bâtiment bo xamni ben ci mutay fi ñok fa defoon fa la fekk 1972 baye ñass fekk ko fofu mu nan wahajen mabrur jen mabrur jen mabrur gis nga dama dem aji makk journaliste libyen marocain ñeneen ak ñeneen ñoo bokk de mo yobale won ay téré señ bamba ndax sama bajjan soxna aminata amar radiyallahu anha bo di wajuru señ mustafa ak señ mamour makk sama bajjan la moma joxon téré ñema nank jang ci raw de yonenti ma dem journaliste yi gis ay téré yi ni ma waa mais kii kan la may ñu téré yi ma ne waa non ca fajar sa ñoom ñu jóge fa war rentré bu mu jullee pare ma ni ma daal may dof rek man bu ma demee Sénégal mën naa am téré yi te ñii duñ koy yóbbu seen dëkk ñii dama leen ko waroon jox waaye man li ma def xaw ma ko ma daal di jóg fab chauffeur bi ni ko ñëwoon ñu dem ñu dem aéroport mané ñi xam na dem nañu 6 heures du matin war nañu dem maa ngi fa àgg 1h15 ma fekk leen ñu toog ñu ni seen avion dafa tardé ma jox leen téere ñu yóbbu waaye ñoom du ñu yéemu ci bindu sëriñ bi da nga daan gis ñu yëg ci yëg daal la daan bind ci yëg li nga xam ni wax na ko ci Ndakaaru ñetti guddiim ni nee na bu ma ko fàttalikoo bëgg tàll xare nee na Mamadou Soulaye moo ko ni loolu taxul a jóg guddi Ndakaaru waaw nee na mu ni ko loolu taxul a jóg